asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp suñu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko bala ñuy dugg ci actualité bi dañuy nuyu suñu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fi 94 Walf Sénégal kay faxaal bi xeer bi siyaan alhamdulilah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax voilà di leen way di partager di leen way di sem di leen way di commentaire voilà kon dañuy nuyu suñu sëriñ bu baax bi sëriñ Moustapha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi xalifa sëñ Mame Mor ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko siyaar di ko ñaanal mu yàgg fi lool di nuyu sëriñ Jili Mbacké ak waa kër gi yëpp rek voilà di leen ñaanal di sàkku ci ñeen ñaan voilà di ñëw ci actualité bi ku nekk xam ne ne Ousmane Sonko voilà génn na ma nga jëm fële na la ca Turquie voilà dëkk bu ñuy wax Istanbul bu fa demee nag xam naa ni dana fa dajeeg sénégalais yi tamit voilà loolu laa njort ndax Ousmane Sonko moom bu génnee voilà bu fekk jee sénégalais yi fi ñu nekk ci diaspora bi faaw mu gisanteeg ñoom bu doon fukki nit la sax wala juróomi nit sax dana gisanteeg ñoom loolu nekk lu am solo te génn Ousmane Sonko nag dafa am solo voilà daanaka bu génnee rek njariñ la ci réew mi xam naa génn nii di dem nii macha allah woote naag dañ ko fi jàppe wala téye ko rek nangu passeport am dematul dikkatul kon yaakaar naa ne lii dafay wane ne rek suñ borom moom chaque jour saa su nekk rek mi ngi ànd ak jàmm te nit ku nekk rek lu mu metti metti rek doole jum la teg rek lu mu metti metti rek muñal te ànd ak yàlla te xam ni yàlla mi la ko teg voilà lu mu yàgg-yàgg rek dana la ko teggi moo tax loo muñ rek mu jeex gis nga Ousmane Sonko bi ñu fi téye passeport am nunguwun mu dem fenn du génn dem fenn Gambie gi gën a jege sax nungun woon mu dem fa tey nag mu ngi nii macha allah fu mu bëgg a dem dana fa dem ci àdduna ndax mooy premier ministre voilà kon yaakaar naa ne gis nga suñu borom chaque jour rek ñu muy ànd ak jàmm saa su ne voilà kon yaakaar naa ni actualité bi Ousmane Sonko dina ñëw ci Ngagne Demba Touré voilà dina ñëw tamit ci temu màggal gi nag moom tey moom dina xaw a xormu lool voilà ndax li ñuy indi tey moom vraiment mooy gan ñi nga xam ne dañuy ñëw voilà yor seen i téléphones yi seer ñenn ñi fàtte seen i chargeur ci àll bi wala ñenn ñi ñëw sonn chargeur yi réer leen ñu war a chargé nag bu nekkee ci kër bu mag dal ci kër dal bu mag wala dal yi xam nga rek yaa ma gën a xam voilà am ci ñoo xam ne nag voilà dañuy ñëw di rasaale déem voilà am ñoo xam ne moom sàcc doo nga leen tax a ñëw voilà léegi nag loolu tey mooy temu màggal bi dinañ ci waxtaan bu ko defee rek ñu bokk ko jëriñoo ñun ñëpp rek kat na suñu borom kanaan loolu moo ci kii voilà kon dañu ñëw ci Ngagne Demba Touré Ngagne Demba Touré xale bu ndaw la di jàmbaar di koo xam ne nii boo ko xoolee bu waxee rek nga xam ne kii borom xam-xam la voilà Ngagne Demba Touré moomu noonu nag liñ ko dénkoon jàmbaar la ci lool gis ngeen fi mu ci toll voilà Ngagne Demba Touré mii nag jëfam ji dafa am lu muy weddi saa su nekk rek voilà ndax dafa am ñu fi nekkoon ñoo xam depuis 1960 ba léegi ak ci système boo xam ne moom lañ ci lañ doon dox benn système boo xam ne ci lañ doon dox muy ñoom ñi nga xam ne daanaka saa su nekk rek benn parti ñoo koy bokk te parti boobu noonu du ñu réeroo benn yoon nga xool ca jamono 1960 ca Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall maanaam ñu nekkoon sa Senghor doon doxal bi Senghor wàccee ñoo ñëw ci Abdou Diouf di doxal voilà ñooñu noonu bi ñëwee ci Abdou Diouf di doxal ba Abdou Diouf ni mu wàccee voilà ñu nekkoon ci Abdou Diouf ñoo ñëw ci Abdoulaye Wade voilà wala boog ñu ci ëpp ñoo ñëw ci Abdoulaye Wade ñu nekkoon ci Abdoulaye Wade di dóor di liggéey voilà bi Abdoulaye Wade wàccee ñoo dawaat ñëwaat ci Macky Sall wala boog ñu ci ëpp ñoo ñëwaat ci Macky Sall tamit bi mu wàccee voilà léegi nag kale kakk liñ naan tëj nañ foofu moom frontière bi li naan frontière bi kenn dootul dugg kenn dootul mën a poroxloo yi caaj loolu nag mooy système bi nga xam ne nii yàgg nañ leen koy wax ne maanaam dafa war a dee gëm nañ ne nag système boobu dee na ndax fi mu toll nii ñooña gisutoo kenn ku mën a poroxlu ñëw parce que Ousmane Sonko li ko dimbali ak ñoom Ngagne Demba Touré ñi ak gouvernement bi mooy képp ku nar a poroxlu ku nekk rek Ousmane Sonko daa am ay soldaaram ñu ngi ci réseaux sociaux yi ndax daa xew voilà dañ lay xam buñ la xamee ni yow mi da ngaa bokkoon ci gouvernement bi da woo doxal ci sa bopp doo nga nekkoon Sénégal ñoru la woo doo jàll de doo dugg de voilà am na ñoo xam ne nag Sénégal moom ñor na leen wax dëgg yàlla ay jàmbaar lan
te seen bopp te Sénégal doomu la ñuy liggéeyal voilà ndax du ñëpp waaw ñëpp bokk na waaye ñi nga xam ne nag moom Sénégal mosu leen a ñor seen bopp doomu lañ doon nekk gouvernement buñ ci dem maanaam gouvernement buñ dem rek am fa poste lijjanti seen bopp bu gouvernement boobu bu jeexee ñu dem jaaxaan lekk seen alal seen yoon nekkul ci Sénégal voilà wala Sénégal moom kër yi bakkane oto yu rafet jeex na di tukkee ga ñëw mais taxawal entreprise waaye dox ci wala lu askan wi soxla seen yónnee wu ci voilà loolu noonu nag gis nañ ni kan système bii la niveau système macha allah loolu gis nañ ni moom jeex na ndax comme ni ma leen ko limele rek noonu lañ doon doxee fu mu neex nag defal ay gëstu fu mu neex nag seetlu voilà yaakaar naa ne mbir maa ngi fi moom ku dem ci réseaux sociaux wala nga dem Google yu baree bari mën nga koo xam kon loolu la demee nii ma ko limee système la woon moo tax nag mag ñooñu noonu dañ doon wax naan xale yi duñ fi def dara voilà xale yooyu duñ fi def dara nag Ngagne Demba Touré mii ak ñu mel ne Ngagne Demba Touré weddi nañ loolu ndax dañoo jàppoon ne maanaam ñoom buñ doxul dara du dox sénégalais dafa mën loolu bu ma doxul nekkuma ca kanam dara du dox sénégalais nag daa tàmm loolu de voilà maanaam man maay jiitu bu ma jiitu dara du dox voilà man bu ma doxul maanaam poste bi bu ñu ma ko joxul dara du dox voilà loolu ñoom dañ koo man loolu nag jeex na voilà moo tax ñoom ñu doon toog fee naan xale yi duñ fi def dara moo tax mag ñi nga xam depuis 1960 régime bu ñëw ñu dem ca ba ca des régime bu daanu rek ñu dem ca ba ca des ñoom ñoo fi doon nekk di saboté xale yi naan xale yi duñ doxal dara amuñu xam-xam léegi nag xool leen ci affiche bi nii ci kanamu écran bi Ngagne Demba Touré fa mu nekk te Senef yaakaar naa ne weddi na loolu tey xool leen résultat yi yam fa joxe kan Ngagne Demba Touré bi noonu de moo tax mbir mi da ngay boole jëf ak wax xale yi dañuy jëf di wax gàddaayam bi mu fi gàddaayee nii donc voilà loo ne doon nañ ko wax waaye dafa nekk dafa am lii noonu rek la waroon a def ndax dafa war a bokk ci ñiy sauver Sénégal day jàmbaar te réew mi rek a ko ñor te xale la mu ngi ci buntu àdduna kon kooku daa war a doxal moo sax tax ensemble bi ñu yor mu jëm 2050 waaye boobu ngeen mun de dina fa yegg de parce que xale yi ànd bokk ci gouvernement bi di liggéey dañoo bëgg réew mi fonk réew mi voilà daanaka mën naa ne réew mi moo leen gënal seen bopp voilà parce que yeneen yi nga xam ne daanaka voilà parce que période yi nga xam ne yaa ngi koy am dafa doy sëkk moo tax ñoom Ngagne Demba Touré nag ak ñu mel ni Ngagne Demba Touré ngeen baal ma waaw ngeen baal ma ci la bokk waaw mënu cee ñàkk voilà ndax mbirum courant moom ñi ko yor moom ay nit dong lañ tim ay machine ak ordinateur voilà mbirum technique la quoi voilà kan nag bu demee noonu la voilà léegi mu ñëw voilà kon nga gis ni ñu mel ni Ngagne Demba Touré Sénégal rek ñor leen ñu nekk ay xale nekk ay espoir ñu am ci ñoom yaakaar ñu ngi doxal kan mag ñi doon wax naan ñoom budul ñoom dara du dox Ngagne Demba Touré bokk na ci ñi nga xam ne wedd nañ loolu ma ni dem leen toogi voilà da ngay gis mag moo xam ne nii doomam da ngay woo ci suuf yedd ko wala jarbaatam wala rakkam ñu ko lii de dara joru ko yow loo amul ci politique dootoo ko jàmm te nga bàyyi voilà mag nga voilà mag moom day xam ne mag la voilà ay xale moom wax dëgg yàlla bu fekkee dem nga ba maanaam xale yi ngay waxal nanguwuñ laa déglu te yàgg nga ci état voilà te yow li ngay wax daanaka xale yi dégluwuñ ko te mën nañ cee jaare sax yab la te ngaa def li gën a yomb rek mooy jàkka ja ak kër ga di ñaanal xale yi bu ko defee yow nga toog voilà parce que wax dëgg yàlla dafa am ay mag ñoo xam ne nii depuis 1960 ba léegi voilà régime bu fi jaar jàpp na ne régime boobu war nañ caa ñam war nañoo am ci régime boobu xaalis voilà ñoom loolu lañ jàpp te xamuñ ni maanaam fi ñu toll mbir mi daf leen a raw voilà la woon ni na war nga koo xam bu baax a baax kon mag ñi yi nga xam ne politique rek la ñuy dundee politique jàpp na ne politique lu ñu am rek politique a leen koy may parce que c'est normal parce que ba ñu waree wuti liggéey wutiwul liggéey bi ñu waree am métier amuñu métier voilà amuñu leen luñ mën a indi développé wu defuñu dara léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne toll nañ ci retraité maanaam bu ñu waree retraité maanaam war a bàyyi amuñu dara voilà yoruñu dara politique ci la nekkoon guddi ak bëccëg di coow rek di wax rek te waxi kese moom dara fajul dara voilà léegi nag bu fekkoon dañoo nekkoon ñoo xam dañ doon créer wala ñu teg ay entreprise voilà di indi ay matières yoo xam ne voilà ñoom ñoo koy créer di ko indi
voilà waaye boobu day fekk boobu ñu ngi ci seen 40 ans wala seen 18 ans wala seen 30 ans voilà bañ a jël politique rek def ko muy métier loolu moo sonal ñu bari moo tax ñu baree bari fi mu toll nii ñu ngoy ci politique bi rek jàpp ne politique moom war nañ cee doon ay milliardaire te loolu jeex na waaw loolu jeex na ndax ndaw ñi nga xam ne dañoo mujj judd macha allah ndaw loo ci gis rek ni ñu xëntewoo pour am xam-xam pour jéem a def dara voilà maanaam pour jéem a créer benn entreprise wala pour jéem a xotti ay tool yu mag di bay noor ak nawet wala di jéem a créer wala xeeti drone yooyu noonu ak yeneen yoo xam ne ay matière la yoo xam ne ni chaque jour saa su nekk rek voilà Sénégal daf koy soxla ndax foofu la am dëgg tool voilà waaye rek gis nga ko loolu rek la moo tax ñu baree bari politique moo nekkoon seen métier voilà bu ñu bàyyee politique boobu noonu aywa lan la ñuy def lan voilà xanaa yàlla dimbali woon na ñu am doom te sa doom dalaa war a dimbali ñu la bàyyil politique bi jeex na doo ci amul woon dootoo ko ci am jeex na surtout loolu mooy dëgg mais da ngay gis ñoo xam ne nii dañuy langaambiitu rek jàppandu rek bu ñu bàyyee mukk voilà chaque jour rek ñuy am yaakaar jàpp ne yow jeexal nga mag nga 1960 ba léegi wala 80 ba léegi yaa ngi politique loo ci amul dootoo ko ci am bàyyi la xale yi ñu doxal lan la ci yeb rek voilà ku la wër te wax lu mu la da ngay gis ñoo xam ne lu ñu la wër te wax ñu wax la ko ku la wër te yeb la voilà nga yàq sa image wala ñu yàq sa image te loolu politique jëru ko wax dëgg yàlla jëru ko vraiment voilà ndaw ñi nag dañoo taxaw pour ànd ak ñii ci xam-xam nekkuñu fi di dajale ay nit de dem fee dajale ay nit fii voilà jéem a kii pour promouvoir seen bopp pour ñu am ay poste yooyu noonu ñoom dañuy fexee xool nu ñu orienté wu nu ñu taxawale ay société dañuy xool nu ñu taxawale ay entreprise yoo xam ne nii voilà Sénégal danañ ci mën a jariñu ndaw ñi mën cee jariñu pour en cas ëllëg waaye nekkuñu fi rek def politique muy métier ndax politique bi métier moo tax ñu bari nag sonn nungu ñoo bàyyi wala nungu ñoo toogi ndax bu ñu toogee bàyyi amuñu lu def jàpp nañ ne ba léegi ba fii may waxee yow ni war nañoo doon premier ministre wala président ñu ngi leen di nax de seen wàllu wéy ne moo tax daal Ngagne Demba Touré moom loolu moo tax ñu ngi doon dugal lii ndax thème bi ci Ngagne Demba Touré la jël wala bokk question bi muy Ngagne Demba Touré daal wax dëgg yàlla fee ci Sonef wax dëgg yàlla mag ñi daan wax naan xale yi duñ fi def dara Ngagne Demba Touré moom bokk nañ ci ñi ko wecc kan Ngagne Demba Touré Ngagne Demba Touré yàlla sa jàmm yàgg doxal voilà kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax voilà beneen bi ci des tamit moo di ku nekk xam ne ni Cheikh Niass voilà mi nga xam ne ni doomu Sidi Lamine Niass la voilà sénégalais yi daal ñu ngi wax naan voilà Cheikh Niass daal li muy yooy bari na voilà yenn ci sénégalais yi tamit naan voilà journal Walfadjri bi voilà xam nga Walfadjri day télé askan wi voilà lépp lu fa génn rek bu ñëwee ci askan ba askan wi jënd ko di ko lire rek dañ koy gëm mais ñenn ñi dañoo seetlu ne maanaam journal bi est-ce que li muy wax ci biir ak li am benn lañ voilà benn lañ wala du benn en tout cas daal critiques yi bari nañ ci voilà en tout cas daal nit ñi dofuñu xam nañ ni moom Walfadjri mooy seen télé te li tax mu nekk seen télé mooy jàmbaar bi nga xam ne ni moo ko sos nga xam ne sénégalais yi dootuñu ko fàtte mooy Sidi Lamine Niass nga xam ne xel yeeg xalaat yeeg xol yeeg yëpp wax di yàlla du deñ mukk di ko xalaat mooy Sidi di jàmbaar voilà mu formé ñoo xam ne nag képp ku leen gis ñu wax rek duñ ne acam voilà te ñooñu tey macha allah ñu ngi formé waat ñeneen loolu mooy ak dund boo xam ne macha allah barkeel la moo tax Sidi dem na waaye mi ngi dund ba léegi ndax xoolal tey société bi nga xam ne nii moo ko taxawal muy Walfadjri xoolal tey ñu mën la cee limal ñetti nit ñoo xam ne nii ku leen déglu rek soxal day sedd bu yi da nga xam ne kon Sidi préparé na ay nit ñoo xam ne ni macha allah loolu mooy ak dund loolu mooy dem ba pare di dund ndax xoolal tey ku ci mel ni Moustapha Diop fu mu waxee kenn du ni acam ndax dañ ko yar ci loolu Sidi ko yar ci loolu maanaam nga xool si Sanjogu départ ak fi ak si tey te saa su waxee du ni acam muy jàmbaar bokk ci ñi nga xam ne ni
Siidee leen formé nga dem ci ki nga xam ne moo bind téere bi muy maam biram weñ moom it di jàmbaar nekkoon wal fajri ba tey ma nga wal fajri voilà nga gis tey téere bi mu bind nga xam ne moom ku bind téere moom xamal ne ci ponkali la bokk moom borom xam-xam la ab téere moom ku ko bind borom xam-xam nga jàmbaar nga voilà léegi nag nga xool ñooñu tey ñetti ñooñu rek ma la tegal ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne ñetti ñi rek dafa doy sëkk te ñetti ñi kenn ji mooy Sadio taxawalaatoon na beneen entreprise mooy site internet boobu di solution TV maanaam bu doon fukki nit sax ñoo nga fay liggéey te kon créé na employé macha allah te tey loolu kan moo ko waral Sidi Lamine Niass ndax kon doomam bu ñëwee ban taxawaay la war a am parce que lu mu metti metti rek dañ lay xoolee sa baay voilà ndax sa papa daf fay def loo xam ne nii jàmbaar la kenn dootu ko werante ci Sénégal Sidi Lamine Niass ca xam-xam ba ca ngor ga ca rëy fit ba ci bëggam Sénégal kan yaakaar naa boo nekkee doomam chaque jour war ngay joxe exemple bu mag bu baax ndax am na yenn message yoo xam ne boo koy jàllale rek voilà dafay wàññi sa image voilà dafay wàññi sa image daal bu baax a baax voilà parce que ñii ma la limal nii tey jii Sénégal xam nañ leen bu baax a baax a baax te fu ñu waxee dund acam voilà kan nañu gën a xamaat bu baax baax loolu voilà bu ko defee rek ñoo xam ne lii ñu fi wax ñi yëpp dañ koy bokk jëriñoo rek waaye comme sénégalais yi ñoom voilà ñooy wax voilà Walfadjri moom Walfadjri Sénégal la Walfadjri bokkut ak yeneen seen yi bokkut ak yeneen site yi ñoom bu ñu génnee journal ku ko jënd la nekk ci journal da nga koy gëm voilà da nga koy gëm parce que ñoom doxuñu ci ay caaxaan loolu la ñu bari gëm waaye am na ñoo xam nag gëm nañ ba tey ni jàpp nañ ni Walfadjri ci ay caaxaan lay doon mais nit ñi nag ñu bokkul yam mais ñu ci ëpp ci Sénégal gëm nañ ni Walfadjri ku fa wax wala journal génn fa lu nekk ci journal ba ka wax lépp dañ koy gëm ndax dañuy jàpp ne ña fa nekk te loolu moo am kon daal Sénégalais yi nee na Cheikh Niass li ngay jooy bari na voilà la ñu xamoon daal ak li ñu gis nii daal xaw naa tey xel daal voilà loolu nag Sénégalais yi koy wax xam na ñu defaraat toogaay yi rek te am na wax yoo xam ne daanaka boo ko génnee ci pénc bi rek voilà dafay nekk ni maanaam kenn ku nekk rek da ci indi xalaatam voilà ñun lii mooy suñu xalaat en tout cas daal Walfadjri moom télé askan bi la journal baag ña fa nekk ñëpp askan wi jàpp nañ ne ñoom lu ñu wax rek loolu dëgg la voilà ñu ci ëpp ci askan wi loolu lañ jàpp voilà Sidi mi fi nekkoon nag voilà taxawal société boobu noonu gàcce ngalaama moom jàmbaar la defar na ay nit door a dem macha allah te mi ngi continuer di defar ay nit ndax Walfadjri mi ngi continuer dox ba léegi voilà lu jëm ci wàllu payro yi yàlla na la ko yàlla di yombalal ndax Walfadjri moom télé la boo xam ne ni askan wi duñu seetaan mukk mu tëj moom voilà ndax gis ngeen taxawaay yi nga xam ne doon nañ ko fi taxaw Walfadjri kon yaakaar naa Walfadjri moom emploi yi ñëpp war di fayeeku ndax télé askan bi la daf fee yàgg loolu lañ gis tamit te loolu mooy dox voilà lii lañ ci doon indi rek ci Walfadjri voilà njàmbaas la bokkul woon sax ci voilà question yi waaye dañ ko ci indaale nii ñen baal ma courant bi coupé nag voilà beneen bi ci des tamit moo di màggal gi tey la 10e safar donc astafurlaa tey la 11e safar maanaam tey la fukki fan ak benn ci safar di 11e jour ci safar thème bi tey lan la ñu ngi ko jëmale ci gan ñi nga xam ne di ñëw ba tey yor seen i téléphones yu cher ndax gan ñi am na ci gan ñoo xam ne dañuy yor ay téléphones yu cher voilà ñenn ñi dañuy indaale seen i chargeur dugal ko ci seen i saak waaye xam nga xataayu màggal geeg coono beeg yooyu bu leen jàppee seen i chargeur mën nañu réer voilà bu ko defee nag da ngay gis koo xam ne dafay ñëw màggal si moom it li ko indi du màggal si maanaam dafa ñëw moom pour sàcc ak randal ak ya ci aju yooyu noonu voilà moo tax kër yi nga xam ne daanaka dañuy bari ay gan rawatina kër yi nga xam ne mooy kër mara yi gan ñi dañuy bari te wuute am na ñoo xam ne ay gan la ñuy doon mais am na ñoo xam ne ay sàcc la ñuy doon dañuy ñëw ne ay gan lañ nekk ci biir kër gi ah kay lii dem la boo xam ne dafa xorom waaye nag
ci la bokk ndax dafa am damaa gis ay fee dafa am voilà dafa am ñoo xam ne nii dañuy ñëw ci kër bi waaye ñoom bu ñuy dem ci kër yi kumb yi la ñuy dem mën nañoo ñëw yor seen moto indi melokaan woo xam ne boo leen gisee doo leen ko foogee ñu ñëw yor sa téléphone yi cher wala yor téléphone bu cher indaale seen raloos ndax kër yooyu noonu dañuy foo samp ab raloos rek moo xam saal ba la moo xam waañ wala moo xam fu mu mën a doon voilà ñooñu bu ñu farlu dëgg kooku samp raloos bi yéen a koy door a gis waaye xam nga màggal moom daanaka mën naa ne ñëpp benn la ñu doon te gan ñi duñu bàyyi xel voilà duñu bàyyi xel ni voilà am na ñoo xam ne moom randal doo nga leen fii nii dara ñëwul leen ci màggal gi randal rek lu ñu gis ba randal ko donc moo leen fii nii fu ne la ñuy dem nag mën nañoo indaale seen chargeur daal di jël chargeur bi daal di dugal de safara mën nañoo indaale seen rallonge voilà léegi nga dugg ci kër boo xam ne nii daanaka ñu ci baree bari amuñu chargeur te seeni téléphone fay na te bëgg nañoo jokkoo ak seeni xarit yoo xam ne voilà war na leen a fekk ci dal bi wala ñuy laajte ay dal ñu mën leen a dimbali gindile waaye seeni téléphone fay na voilà te yoruñu chargeur voilà léegi nag bu ñu gisee koo xam ne yor na benn rallonge indi ko ci waañ wala mu indi ko ci salle bi wala ci benn néeg samp ko fa voilà moom mu ko fa samp mën na faa toog sax melokaan woo xam ne doo ko fooge yéen ñëpp ngeen jël seen téléphone yi chargé fa voilà ndax moom ay chargeur yu wuute yu bari lay am léegi nag ngeen del foofu noonu samp ko bu dee guddi wala ngoon wala heure yooyu nga xam niñ dañ sonn mën naa buub téléphone yooyu yëpp yóbbu loolu yëpp nag kan dee leen ci bàyyi xel bu baax a baax day am dafay am voilà ay feela yoo xam ne dafa am man gis naa ko voilà kon bàyyi leen xel loolu bu baax a baax ndax lii ci màggal gi la bokk ndax gan ñi am na ci ñoo xam dañuy yor ay téléphones yu cher te dañuy sonn dañuy gis benn waay boo xam dañuy jàpp ne ci kër gi la dal voilà te xamuñu ko te xam nga ku ñu gis ci kër gi rek dañuy jàpp rek voilà ñëpp benn lañ voilà waaye fekk am ñoo xam ñoom dañuy renseigner démb waaye dañoo am système yoo xam dañ koy def ñoom seen moto yi la ñuy yor toog na le rek gaare na le moto boobu mën nañu sax yor oto voilà melokaan boo xam yow doo ko foogee mu indi ay chargeur voilà yorob raloosam nit ñi nga xam seen i chargeur dafa réer voilà am chargeur ma fii xoolaaleel ma sama xam na ñoo xam ne dañoo texet voilà ñoom bu ñu xësee samp rek dañ naan ay xoolaaleel ma yow sama téléphone bu feesee maa ngi ñëw dem ca waañoo wala mu dem ca liggéey baagee ci aj voilà kooku nag léegi dajale fa lu tolloog 5 téléphone wala 4 téléphone wala 10 téléphone mu xaar ba gaa yëpp dem mu boole lépp bu dugal ci saagam daal di dem te yéen ñëw rek du ngeen gis dara ndax am na voilà dafa am te tax mu wax ko mooy ay feela te dama koo gisoon mu amoon ci kër goo xam ne wax dëgg yàlla mën nañoo tudd kër gi waaye duñ ko tudd voilà kon yéen ñi nga xam ne da ngeen di màggal si wax dëgg yàlla di leen bàyyi xel bu baax a baax loolu bu leen gis nit ku ngeen xamul rek mu yor ab raloosam rek ñëw leen ngeen chargé moom mu toog fa yéen ngeen bàyyi fa seen dee leen ñaaw njortu saa su nekk parce que ñii màggal si ak ñii raas dim dañoo wuute voilà kan bàyyi leen ci xel bu baax a baax moo tax kër yi gën a ciblé nag mooy kër yi maarab yi nga xam dañuy bari ay gan dañuy bari gan lool sax voilà ak kër yi nga xam ne seen i gan dañuy xumb voilà su ko defee nag ñu ñëw fa voilà sàcc téléphone ya wala yaa ma gën a xam loolu yëpp dafay am ndax fii bari na ci ñoo xam ne ni sàcc doo nga leen indi ci dëkk bi mais ñooñu nag dañoo xamul waaye bu ñu xamoon loolee ñuy def noonu ah ñooñu tamit yàlla na leen ci yàlla génne tamit voilà ndax wax dëgg yàlla loolu baaxul parce que ay pexe lañ bari le voilà li tax ñuy indi lii nag lii yëpp ci màggal gi la ndax dafa am ay nit ñoo xam ni bu ñu màggasee dañ naan ah ba ñu libéré naa ay waaye man sama téléphone fa lañ ko sàccee ay waaye man sama téléphone ba voilà te loolu yëpp boo farlu woon dëgg di ñaaw njortu voilà day nekk loo xam ne ni doo ci am benn problème voilà moo tax borom kër gi tamit chaque jour saa su nekk ñi ñuy dalal na am ay ndaw ñoo xam dañuy xarañ ñoom it nañuy bàyyi xel bu baax a baax gan ñiy dugg ak di génn voilà surtout nag fu ñuy chargé ay téléphone voilà ñiy dugg ak a génn comme màggal lañ nekk te màggal moom yaa ma gën a xam ñëpp benn la ñuy doon dañuy bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo kon loolu yaakaar naa ni nekk na li nga xam ne ni lu mat a bàyyi xel la yéen ñi nga xam tamit da ngeen a tëxët jël seeni téléphone rek chargé fàtte ko fa ah te leen ci bàyyi xel de booy chargé toogal nga chargé ba mu fees wala nga xool ku la fa toogal koo xam voilà loolu daal nekk na li nga xam ne ni lu am solo la voilà parce que tamit wax dëgg fa yàlla lii may wax nii dafa am day am da ngay gis ñoo xam ne ni dañuy ñëw
yiw boo xam ne nii yor seen oto wala seen kii yor ay chargeurs yu bari wuute yi fasante woon dem ci génn kër mën nañ ko def foofu ba pare sax génn foofu demaat feneen defaat ko fa waaw comme Touba dafa yaatu bu ko defee nag yaa ma gën a xam voilà kon loolu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax lii ma wax nii nag indi ko tey muy temu màggal gi ay fee la am na voilà gis nañ ko voilà li tax ñu indi ko tey fàttaliwaat nit ñi rek voilà di leen fàttali ni maanaam ñiy màggal si ak ñiy raas déem voilà am na ñoo xam ne dañuy màggal si te yàlla rek tax am ñoo xam ne dañoo ñëw pour raas déem pour lu ñu wut lu ñu sàcc lu ñu am waaw te loolu baaxul voilà yàlla nañ ci yàlla na leen ca yàlla génne nag kat na suñu borom kan lii moo doon temu màggal gi kan ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon 94 daal Walf Sénégal daal lii leen di way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire yaa ngi